am na ci cas yoo xamante ni effectivement RIP moom ñëpp ko moom RIP mooy gox bi nga xam ne ñun ñëpp fi lañ soso amaat na nag bi ñuy tàmbali di wut rajo ñun dañ bëgg a méngale li ñuy def ak sunu gox ñu def RIP FM bu njëkk ci ñi ko xam RIP ci Badibou la bokk Badibou bokkoon amoon ay province yu ñuy wax Sandial Iliassa le Diomansa le Yuli ak le RIP nag comme ni ko ñenn ñi di waxee historiens yi mooy situation bi nga xam ne moom la mel dafay tooy marécage yi mooy bolong yi daf ci bari woon ñu jël ne fii mooy gox bi nga xam ne mooy zone RIP ñu nag ñu màndargalee suñ bopp loolu teg ko RIP FM RIP TV ñëw tege ci am na nag RIP info mais même loolu ci sunu xalaat pour yokku gis-gis bi bokkoon na ci mais mu am ay taxawaay yu am ñu génnee ko suñ biir bokkul képp ku gis RIP gis FM bi xamal ne wax dëgg lëkkaloo na ak kuréel gi nga xam ne moom la ñuy wax symbiose te dafay liggéey pour suqali askan wi RIP TV aussi ñi ko yor dañ bokk ci RIP FM bokk ci symbiose parce que symbiose mooy ndeyu lépp di nampatal lépp kon lépp lu ñuy wax dañ koy xam lépp lu ñuy wax dañ koy saytu te bugguñ vraiment ku ñu jam naa ni dañ koy wax sax dañuy am benn contrôle strict ci li nga xam ne mu ngi fay dugg li nga xam ne daf fay dugg lépp loo xamante ni amuñ ci xibaar amuñ ci misaal loo xam ne mën na peut-être yàq diggante wala yàq truc duñ ci dugg duñ mos a nekk koo xam ne dafay jël ndënd pour di xas keneen wala di ŋàññ keneen moo tax lu ci bari doo ñu ci gis lu ci bari doo ñu ci gis voilà maintenant nag bu askan wi soxlaa information boobu nu munta demee dinañ def le travail scientifique nécessaire li nga xam ne moom la laaj ñu def ko buñ gëstoo ba liñ gëstu te jëmul ci yàq benn doomu aadama parce que dama ko bëgg a yàq rek nekkul ne dama accuser nit ki parce que dama ko bëgg a accuser rek wala dama jël benn askan pour beddi ko wala damay boddente ci biir askan wala da ngay def loo xamante ni discrimination la booba ñun dinañ ko diffuser jàllale ko.